والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له ولا ند له ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة أصلي وأسلم على سيد الكونين أصلي وأسلم على المصطفى أصلي وأسلم على من جاءنا بالآيات والحكم أصلي وأسلم على من قوله أفضل حجة القائل أشهر الحج شوال وذو القعدة وعشرة ذي الحجة وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد mbokk jullit ñi gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne moo wax ci alquran alkarim ne inna iddata shuhuri inda allahi اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ننا سو بغي خم لمي ويري من يالا ما لا كوي واخ ننا 12 لاني موي ننا فوك اك ñaar lañ mais est ce que yépp yam yàlla mu ne la nono minha amna ci 12 mois yoyu 4 yoo xam ne nag man yàlla man maa leen foral maa def ci ñoom yu ma defu ci yeneen yi mina arbaatun xurum bu leen ci xeex bu leen ci tooñ seen bopp ndax wa man yuazim sha'air allah fa innaha min taqwa alqulub yërëm naa kii uteeg yàlla yërëm naa ki jàkkaarloo ak yàlla yàlla nee na mois yi nekk nii mois la yoo xam ne man yàlla maa ne bu leen ci xeex bu leen ci xuloo ndax weer la yoo xam ne man yàlla maa yëkkati seen pouvoir maa leen may doole ci weer yi ci ñetti weer yi ci la yàlla wax ne nañ dem ziyaara ji ko nañ ci aj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi ne leen yàlla def na aj mu ne farata aj leen inna allah qad kataba alaykum alxajja fa xujju am saxaaba bu sob ne ko afi kulli aamin ya rasulallah ndax at bu nekk yonent bi ne teg yonent bi bu noppee noppi mu waxaat ko yonent bi ne tekk mu waxaat ko la fi nekkoon rek moo fi nekk ba léegi noppi wax la xadis bi ñu lay jàngal dafa am loo ci war a déggee xam nga bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppee ñaari yow rek mënoon naa noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko su ma waxoon waaw rek mu nekk obligatoire te du ngeen ko man bàyyi leen teg seen bopp ay coona su ma waxee dara em leen ci li ma wax yonent bi koy gàggati de ne ko law qultu naam la wajabat wala mastataatum su ma ne woon waaw rek mu nekk obligatoire te mënu leen ko mu ne farata aj at mu ne aj nekk ci kenn ku ne farata mënu leen ko xam naa li ngeen man am keneen ku ñëw ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis naa yaa ngi créé ay guerre ngir taxawal diine man capable ma pour guerre aw ma doole dama faible nan laay def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko am na guerre boo xam ne amul armée guerre sans arme am na mu ne ko mooy ban mu ne ko ajal mu ne ko aj mi ngi tolloo bénéfice bi ñuy fay ku guerre moom la ñuy fay ku aj te doo dee arme doo dóor duñ la dóor
ah mu ne ko alayka bil hajj soo ajee rek yaa ngi mel ni ku am bénéfice yi ku tee jaase di xeex fi sabilillah ñu gañe la wala nga gañe bénéfice boobu la yàlla di may pour nga xam importance aj ñu bëri nag dañuy taxaw pour dugal seen làmmiñ ci luwaa bi yàlla tëral xam nga yàlla ke ñuy wax walillahi ala naasi la wax waxul walillahi ala saxiiri wala al kabiri walillahi ala naasi la wax war na ci nit ñi ñu aji néegi yàlla bi yow nga nekk fa nag am paas am lépp wax ak sa frère mu naan la xale nga looy aji léegi xaaral ba ci kanam xale du dee xale du jaamu yàlla moo tax ki nga xam ne nii am na wér am na xaalis yoon wi terewuñ ko kooku aj farata la ci moom assance yi feesaguñ boo amee defal farata bi bu la kenn tënk yaa ngi def li la yàlla sant bu la kenn tënk yaa ngi def bul négliger jaamu yàlla kenn du ko négliger li nga mën léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na def ko léegi ndax xamoo suba lan mooy xew xamoo suba lan mooy xew te aj yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne taabi'u bayna alxajji wal umra fa innahuma yanfiyaani alfaqra wa dunuba yonent bi mooy wax de nee na da leen aj lu bëree bëri aussi da leen umra lu bëree bëri ñu ne ko waaw lan lay def loolu mu ne ñoom ñaar dañuy effacer de pauvreté fay nu maa yéen fiyaanil faqra xam nga kenn bëggut a ñàkk yonent bi nag moo ne aj dafay dindi ñàkk emu ci loolu mu ne ak bàkkaar yi dafay effacer bàkkaar yi dafay effacer ba pare sa problème bi nga am sa diggante ak sa borom daf koy effacer taabiu bayna alxajji wal umra fay nu maa yéen fiyaanil faqra yonent bi moo ko wax de bu ne sëriñ bi bu ne la woon sangol saafara bi léegi nga sangoo ko kii nag waxi kooku moo gën a màgg ci ñun moo ne yéen fiyaanil faqra sallallahu alayhi wa sallam lu ñu ma sax gis nañ ko loxoom ndox génn na ci changé na weer wi miracle bu ne war nañu ko kooku moo wax ki nga xam ne mooy saadiqal masduq lu mu ma sa wax dëgg la moom rek la yàlla dëggal ne ko loo wax dëgg la wa maa yantiqu anil hawa kan moo am loolu pourtant am na ñoo xam ne bu ñu waxee rek gaa yi topp moo tax ku xam yonent bi mu ne wax bu nekk rek dañ ciy jël dañ koy réciter ba mu waxi kan ba mu des waxi kan waxi sang bi wax bu nekk mën nañ koo xoolaat ba mu des waxi sang bi moo ne fa innahuma yanfiyaanil faqra wa zunuba ak day dindi pauvreté ñàkk lii rek laa am 3 millions laa am mënuma ko joxe yonent bi ne la joxe rek booy dem rek boo ñëwee am 5 laa am mënuma koo joxe maa ngi calculer farata la aj farata la walillahi ala naasi hajjul bayti man istataa boo ko mënee compte bi xool ko rek 5 millions mi ngi ci bu looy ragal looy hésité xanaa gisoo garantie bi la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ñu ne ci weer yu màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na jotal na alquran mi ngi fi ba léegi moo ne leen bàyyee naa leen yoon woo xam ne ci ngeen war a jaar boo xam ne bu ngeen ci jaaree du ngeen di réer bu ngeen ci jaaree da ngeen nekk ci jàmm li ma gën a amal solo ci yéen nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li gën a am solo pour ma indi ko mooy ngeen jëriñu nga ne bëgguma ngeen perte alquran na ko wax de léegoo leen ñu diw nit yi intérêt la pourtant alquran nee na aj bi sax liyashhadu manafia dem ngeen ndax ngeen am njëriñ ndax am na ay intérêt yu nekk ci aj bi pour yéen dem leen ngeen jëli ko bu ngeen ajee ba pare bu ngeen gisee lu ngeen mën a jënd jaayat ko jënd leen ko bu ngeen gisee connaissance bu ngeen mën a xamante mu jëriñ leen jël leen contact bi moo tax mu ne manaafiu linnaasi boo fa gisee culture bu baax boo mën a roy indi ko ci sa réew jël ko manaafiu linnaasi moo tax yàlla nee na seen yëngatu yeeg seen dal yépp li ma ci bëgg mooy ngeen jëriñu mais pourquoi ngay nangoo perte yow pourquoi ngay nangoo dugg ci loo xam ne da ngay perte te islam nee na jéego boo def rek damaa bëgg nga yëkkati ko bëgguma ngeen dellu gannaaw bëgguma ngeen suufee parce que looloo fi newoon ma yónni yonentu boo xam ne dama ne ko harisun aleykum ma anitum coono yi métti na ñëwal nga teggi ko bëgguma ñuy jaay nit ñi daal bëgguma ñu leen di jaay di leen jënd duñu ay xar ak béy non non avancé loolu harisun aleykum ma anitum léegi nag
islam moo namm sa xel moo ne leen moo ne bu ngeen nekkee ay mbooloo ay nangam mu ne xalaat leen masna wa furada summa tatafakkaru xool leen fan la leen nit ñi di orienté islam nii la wax xoolal li nit ñi wax lan la xoolal ndax bakkani doomu aadama kaay xeex ndax bokk na ci kaay xuloo ndax bokk na ci islam dafa mas a bañ rëy rëylu naa ko def rek ndax nangam masu koo bëgg moo tax orientation yi ñu islam di jox buñ ci jaaroon rek duñu am benn problème moo tax mu jël islam teg ko sa kanam ne la sa logo mooy jàmm olof ne la lu dul jàmm rek jàmm ko gën pourquoi yow ngay nangu ñi lay teg ci fitna yaa ngi ci réew moo xam ne war na laa doy pour nga xool réew yi la wër benn boroom xam-xam bind na mu ne nit ñi bu ñu xoolee ci li leen wër rek danañ jumm Mali ngi nii Guinée ngi nii benn réew a ngi nii mais yàlla dimbale na la ñi ngi jànkuwante yoo xam ne yow jànkuwante woo ak moom pourquoi ngay def li ñu defoon mooy xëccoo rek wala tanaazaw islam ne ne bëgguma xëccoo wala tanaazaw gis ngeen kuréel bu ànd rek la leen di teqale mooy bu intérêt taxawee kii ne maay numéro 1 kii ne maay numéro 2 xuloo ba tàmbali na wala tanaazaw alquran ne wala tanaazaw bu ngeen bëggee seen mbir jaar yoon wala tanaazaw islam ne la jullit ñi bu ñu óoruwantee ki gën a tuuti ci ñoom mën na leen représenté ndax indi rek la ñu séddoo bu fekkee defar moo leen tax a jóg waaye fi ne ku ne bëgg nga kàddu boo demee ci benn waa Tunis mu ne la honorable yi gars yi di wax nit ñi ñoo leen koy def ba pare di kaas ki amee sa kàddu waa ji ne la bàyyi sa xel parce que yow yaa ko jox yaa ko honoré yaa ko signé signature falu ko yow yaa ko def léegi nag am nga sens am nga distance am nga temps pour xalaat kan la yàlla wax na la dénk ko sa kàddu kan moo lay représenté yow am nga ci part de responsabilité parce que am nga xel am nga temps mën ngaa choisir xam nga islam da lay wax ne la alqaraan ak iqraar duñ benn qaraar mooy loo xam ne yow yaa ñëw signé ko ne man d'accord naa ci lii iqraar mooy lu ñu teg fële qaraar mooy lu ñu teg fële maanaam dañoo ko def loo yow mais kii islam ne la yow yaa amee signature bi am nga droit xool carrément mu ne la seetal borom xam-xam borom jikko seetal koo xam ne nii maanaam utut poosam seetal koo xam ne utut siiw xaaral ma sañ si dem assemblée dara yi ñun intéressé wuñu ak cosini lan nga ñuy jëriñ foofu moo tax waa ji mu ne la honorable yi ngeen di dégg député yi mu ne leen quatre rek lañ kii li ko ñor yëpp mooy weer dee ma fayoo ko am naa oto am naa gasoil la muy wax sa intéressé wu ko moom kii li mu bëgg mooy dugg naa assemblée gisoo li ma sañ sa démb ba léegi ñun loolu intéressé wuñu kii li ko intéressé mooy lan xaaral ma ñëw pour bloquer lii pourquoi ñuy bloquer nañ dugg ndax ñu am majorité nga xam ne lu ñu bëgg def ñu contre ko ba léegi ñu ne la ñun Sénégal soxlawuñu loolu ñun Sénégal yi lan lañ soxla ñu ne la quatrième bi lañ soxla mooy koo xam ne peuple bi lay ñeel ana suñu xaalis noo koy sàmmee ana suñu xam-xam naka lay jaare yoon ana suñu hôpital ndax ñi ngi faju ana insécurité bi pourquoi ñu tëj ku defu dara koo xam ne argument mi yëpp dafay nekk alquran ak sunna ya allahu ya rabbi ñun ñaanuñ kenn yow la ñuy ñaan kooku lañ bëgg liñ bëgg ñun sañuñ ko wax kenn waaye sañ nañ ko wax yàlla ya allahu ya rabbi xëccoo bi bëri na kenn ku ne quatre catégories yi gis nga waaye ñun ki mujj gi moo ñu gënal ya allahu ya rabbi yow yaa wax ne wa anna al quwwata lillahi jamian mbub moomu kenn solo ko dul yàlla yàlla nee na doole bu rëy bu mag man rek maa ko yor wa anna al quwwata lillahi jamian mu ne su fekkee benn jàmm dina ma na xoolaat boppam su vérifié rek gis lu ko jaaxal ci këram ci jabaram ci doomam ci liggéeyam ci ñim àndat nee na su vérifié rek gis lu ko jaaxal moo tax yàlla mu ne c'est moi wa anna al quwwata lillahi jamian dëgg-dëgg capable dëgg-dëgg yàlla nee na man la doole dëgg-dëgg man la yàlla nee na décision bi dëgg mu ne man la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la ne la ittaqullah wa ajmilu fi talab ragalal yàlla te nga rafetal utin wi rek ittaqullah wa ajmilu fi talab ragalal yàlla te nga rafetal ni ngay utee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi jox la beneen conseil bu la neexee nga déglu mu ne mbooloo mi yëpp buñ d'accordoon ne yow la te yàlla anu ci du yow mu ne mbooloo mi yëpp suñ la contrôle te yàlla ànd ak yow mu ne yow la
mu ne daa bi jeex na rufiyatil aqlaam wa juffati suhuf kon rafetal la rek ba pare alquran mi ngi wax ak yow mu ne la inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinuun yàlla mi ngi ànd ak ñi rafetal yàlla mi ngi ànd ak ñi ragal yàlla yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne seen xol dëgg-dëgg fitna nekku ci ya allahu ya rabbi yàlla boo ñu boole ñoo xam ne seen làmmiñ fitna la seen xol fitna la seen xel fitna la ya allahu ya rabbi sa Sénégal mu ngi nii ñu ngi leen ñaan yàlla boo ñu booleeg ñoo xam ne ay nit fitna lañ ñooñu yàlla bu ñu représenté ya allahu ya rabbi gëm nañ ne am benn yaakaar boo xam ne dana dëggu lu may ci yow te ñun yaakaaruñ kenn ku dul yow ya allahu ya rabbi làqatuwuñ ci kenn ku dul ci sa gannaaw alquran sa gannaaw yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa gannaaw bi nga wax ne yow yaa ko wax te gëm nañ ko yaa ne da nga dimbale dëgg te wax nga ne dëgg fi mu nekk yow rek yaa ko xam ya allahu ya rabbi li jotoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot nañu parce que dëgg-dëgg Sénégal yëpp triche nañ tiit nañ parce que yow yaa wax ne li ngay xëy di ko gis am na loo ci war a déggee dëgg-dëgg xuloo bi déranger nañu bëgguñ coow suñu réew bëgguñ ñoo xam ne dañuy perturber ba pare bëgguñu ñu di invité suñu doom waxtu wu nekk rek ñëw leen ñu xeex waxtu wu nekk rek ñëw leen ñu xeex ya allahu ya rabbi bëgg nañ nga jeexal loolu ci sa kattan ci sa doole bu ñu kenn invité ci xeex lu nekk mën nañ ko def ci dal ak ci teey ak ci sutura ak ci óolaante ak ci bëggante yàlla nee na li xew man maay weeraate bàyyi sa xel bu baax ci conseil bi sallallahu alayhi wasallam nee na la boo jaaree yoon rek yàlla jaarale la yoon am na ñoo xam ne yàlla du leen gàccal waxtoo duggee ci mbir rek gis affaire yi am problème rek xamal ne am na problème boo xam ne yàlla mu ngi koy réglé ak yow waaye am na ñoo xam ne yàlla nee na man maa leen di xàllal yoon wi man maa leen di xàllal yoon wi am lu leen jiitu benn oto taxaw seen kalam ñuy jàll ya allahu ya rabbi ñu ngi lay óolu di la ñaan ne la suñu Sénégal ngi nii yàlla ñu may réew moo xam ne réew mu am sécurité la ya allahu ya rabbi yàlla nga sàmm suñ xam-xam yàlla nga sàmm suñ diine yàlla nga sàmm suñ ngor yàlla nga sàmm suñ jikko ya allahu ya rabbi yàlla ñu def exemple ñu nekk ci Afrique exemple ñu nekk ci àdduna bi exemple ci diine exemple ci jëflante exemple ci lépp ya allahu ya rabbi dañuy tàng na yàlla na ko seddal ci wax bi nga wax ne qul naa yaa naaru kuni bardan ala Sénégal bardan ala shaabi Sénégal bardan ala saa'iri Sénégal man nga ko am nga ko yàlla na nga ko def wax nañu àjjuma heure nangu yàlla surtout fi imaam bi di toogee ñaan leen yàlla tegir óolu ne yàlla dana ko nangu الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسي وثنى بالملائكة قدسي وسلس بالمؤمنين من جني وإنسي وقال تشريفا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الباتع لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى غيرك ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ليس لها من دون الله كاشفة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا اللهم اقضي حوائجنا وحوائج المسلمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من امرنا رشدا وهب لنا من امرنا رشدا وهب لنا من امرنا رشدا ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة